amma nasma awladi jërina balay sa Mbàkke wayaati asmi awladi jërina sayyidil mamaranta Sali Mbàkke yow mi defoon xaatimul anbiyaay yaa dalu def xaatimul awliyaay yaa yónni woon Muhammadul Makkiyu dellu yabal Muhammadul Makkiyu kale dawa Xuraysin ak Adnaani kile defar bidaani ak Sodaani kale menu neen ye seen kemaan ya kile defal Xawsi seen xarbaax ya kale yoran tay ba tabooleng Makka kile ran Tuuba yoraale Mbàkke kale taw ba xaw toolab sunna kile fi ñëw bayaatan nu toolab sunna kale rañaane Makka jëm Madina kile rañaane Mbàkke jëm ci diine kale waroon ca alburaax jëm asamaaw kile waroon ca gaal ya noon ya di ko laaw kale reeb noonam abojaal badal kile tuubalam noonam tabacul gobar kale fi waatal Alxuraan bil wey kile ko bindul wasal kaamiliin billahi ko ka xayrul anbiyaay wallahi ki mooy xayrul awliyaay billahi ko ka xayrul anbiyaay wallahi ki mooy xayrul awliyaay maa ngi dagaan sëriñ bi ndax mu may ma ci dara jaam lu tax ku nekk xam ma bay njame kene ngir man na ma defal ngërëm ba ful ma te man na ma leel ba Yàlla fal ma te bu ko neexoon mu defal ma xar baax borom Tuuba suma bone it am ko doy naak baax te bu ko neexoon tey mu defal ma bayre bay Muusaa ne ma siiwa siiw ba mel ne ma mat kayre te bu ko neexoon tey ma raw Mbay Jaxate ngir moo ko jox la ma ni moo maay joxati kel ma nu naa kañ yiw si géej ju naxati sang bi lu ne waxoon nañ la ko te maa ngi waxati yow mi janook sang bi waay laa jël ma caabi xeej ji yoroon jébbal ma seetal li gën ci man te far yërëm ma te bul ma nattu bul ma rey wiraas ma sëriñ mi o man ma maaw te ngir ma ngir gumbala jiitamoon ma buur ba te pakk buñ ma bëgge fel buddil ma bay njame kene borom Tuuba te bépp buntu buñ ma bëgg xañ baddil ma ubbil ma buntu yama way tijil ma te bépp buntu bu ma dox tëjil ma sëriñ bi te barakat bu may lëjëli jàggil ma jàmme kene bu ne ndërëm bi bëgg jug joggil ma te mbër mu may bëgg rañaan jattal ma yokkal ma saafani mu way fenqal ma loo na tona ta gaay may nootil ma borom jumaa ji loo noroloon gaay fi des sottil ma sëriñ mi ngir Yàlla sarax musal ma tebul ma jomb jeexaloo naddil ma sare ju neex ga te nga far mareel wan ma saxar kanam ba far ma muñal sare ju neex ga te nga far mareel wan ma saxar kanam ba far ma muñal foo jublu Yàlla jublu foo fa mbër ma foo daddu Yàlla sotti foo fa mbir ma nangul sama liggéey fo bal nangul ma joxal ma yeneen ba mu jox ko mbër ma su ma naxee tànqal sa ndox mi jar ma te saa su may bëgg defee nu jër ma dama xonnoon nga far mandal ma te géej gi dey tilte nga far mandal ma ndegam dama ayib nga far defar ma sëriñ mi ndegam dama tooñ te nga lay tafarle ma dadaaleel ku rey sandarma borom ji maaji kon man nga ma musal ci ak tàndarma aw ka dadaaleel ku rey sandarma kon man nga ma musal ci ak tàndarma xawlu naa yaa xam la gën natal ma la ma wax ak la ma waxul defal ma xaala Seexul Xadiimil Mbakkiyu li xaaliqi tafsiru Amadu Jóob Dagani waladun Seyxi Muhammadu Lamin Jóob imaamun jami fi masjidi Jurbel bi aasin abiyal borom jumaa ji ne ko alkelkelul yawma mini sarama jooba kar an li tawdili qiili amadan jooba ina ba xaaba ta sara sabudin falan yasay ladayna awlu ma jooba
لكن علمت بأن الله مالك النعمة ينيد قاد أمر كان مأجوبا فابلو يا إلهي نيل مطلبي وافتلو كل باب كان مأجوبا yooye béy la defan jox baayama dug nii di ko ci njaareem te soppan dam teeg booba rabbi bi jaay Mustafa wa man duri fala sal min xuruj min diri la ilaha illa la abu rijaanu lahi kenn nga la ilaha la ilaha illallah Seex Ibra Abu Rijaalullahi kenn nga la ilaha illallah Abu Rijaalullahi la ilaha illallah lii du ne billahi lii bu dooneen jàll noon xawma looy guddi loo Seex Ibra billahi waaje diiwaan lay tere yaram la ilaha illallah Abu Rijaalullahi la ilaha